bërëb bii de dama fee ñëw indi woon fi sama doom dafa tawatoon balaa ma koy indi fii nag fu jaar naa fa ak moom fu nekk ci àdduna rek jaar naa fa ak moom waaye yàlla xam na ne mosuma ci gis tan ndax day dem di dellusi mais fii bi ma ko déggee bërëb bi dama ko dégg rek jóge Rosso Sénégal ñëw fii indi fi sama doom waaye macha allah bi ma fi indee sama doom ba léegi maa ngi ciy gis tan bu baax a baax lépp lu mu doon jànkonteel wàññeeku na bu baax a baax gisatuma ko sax laay wax presque. fii nag li nga xam ne moo ñu fi dajale tey jii moom laa leen bëgg a mosal sama wàllu man li nga xamante ni bii man moom laa fi jële ba tax mu jaral ma mbooloo mi yëpp toog nii ma ñemee am lu ma wax ndax man mii di góor ñëwuma woon sama soxna moo fi doon ñëw amee woon goitre amul foo xamante ni bii rek déw ma fa ci adduna bi presque pour faj loolu dem naa ba àgg ci jël rendez-vous pour opération mais yàlla dogal na bi mu ñëwee fii ba naan ci teen bii ñu tàgg koy teg fii ci guy gi xam naa ne bi ma fi jógee ak léegi sant yàlla rek la ñu def. waaw sama feebaru doom bi dafa amoon ay rab di ko daaneel bu dégg bëccëg suba ngoon du lekk du naan bi ma koy indi fii maanaam presque sama bëtu doom yi gisatul gumba la mais bi ma duggee ci place bi ak léegi ma nga ne ca waañ ba toog di togg. kon loola du ay caaxaan léegi tey suñu demee nag di xoole yi ba nga xamante ni bii ñi ñu ëpp doole ñëw nañu tey daal di dàkk forêt bi jënd hectare boobu. ana léegi ñun nu ñuy def te fii boo ñëwee fii ana fii kan moo fi doon dagg tike kenn gis ko mais mbooloo mu toll nii léegi tey fi nekk nii ñëwee xéewal yaa nga ne ñuy togg kon lii génn passé wu lu dul ceeb ak la nga xamante ne bii moom la ñu koy jëfee te lii rek laa leen bëggoon a dénk di leen ko seere ci li nga xamante man jëlee naa ko bi moom comme résultat bu fekkee ni daa am ci torof yoo nekkoon nga ñëw ba fii gis ci tan yaakaar naa di nga sawar ci kontaan di seddal lu nga xamante ne ni moom nga fi gis bi nga fi ñëwee ba léegi. xam naa man dama amoon affaire bu ma sonal lool wax vraiment lu ma dugg la yàgg ma topp daan ma empêché su lu bari surtout sama jàng man moom presque daa moon jàng lu ma xam beneen bi tamit maa nekkoon si benn lycée boo xam ne maa ngi woon R+2 mais dama daan su ma daan jàng ba sàgg daf ma naan dee sauté loolu la ma daan topp di wax ma jéeg ci passerelle wala ma yëg si oto daf ma naan dee yéeg ngay daanu alxuraan aussi mën ma ko woon jàng dama daan bësante ak sama xol rek. waaye demoon naa ba même julli aussi noonu la problème boobu laa ci amoon surtout sama wàllu daara am na benn daara ba ma bokkoon mais daf ma ko daan tere lu si bari daal sonaloon ma trop fu nekk dem naa fu nekk presque bourse ba ma am presque lépp ci laa ko daan dépensé pour wér mais maa ngi gis ne depuis ma ñëw fii vraiment maa ngi sant yàlla. sama benn tante woo ma ne ma man de Awa dama bëggoon ñu dem ci teenu Cheikh Omar Fouti bi dañ fay joxe ndoxu teen boo xam ne dafa feeñ. nit ñi di fa ñëw di faju ci teen bi ñu expliqué leen jaar Cheikh Omar Fouti wante ma toog benn bis ma xëy rek ne tey moom foofu laay dem avant may dem sax dama tëdd benn guddi rek yeewu guddi gi ñu wan ma Cheikh Omar Fouti ni mu yoree kurus bi ak bant bi man kii de Cheikh Omar Fouti la ni mu yoree kurusam ak bantam ni laa ko gisee mu tegal ma ndékki jox ma ndoxu sam-sam ma diwoo waaw bi ma jàkkaarloo kër pël la mu tooñ ma dañuy kalante ma ne ko dooma ñaanal mu ne ma yow da ngaa muus waaye démb de Cheikh Omar Fouti dugg na biir mbaaw ma ne ko waa yow man damay bëgg a jaaxle xanaa. bërëb bi nag macha allah faj am na fi xéewal am na fi am na lu fi nekk soo fi ñëwee jàngoro boo fi mënti indi rek di nga ko fi bàyyi ci kàttanu yàlla ak yonent bi kay jàngoro bu fi dugg rek dana fi des. toog naa lu yàgg aw ma borom kër ma sëyi Tuuba bu ma sëyee yàlla def na ma jóge ci étage daanu. bi ma daanoo mu ñëw fi toog lu yàgg bi ma ñëwee nag léegi sama tànk yi daa mel ne lu doon metti tànk yi da doon metti bu may julli sax léeg-léeg damay toog bu may sanguwaay bu ma duggee ci wanag di sanguwaay du ma mën a sax fexe ba sanguwaay ndax tànk yi metti du ma mën a sëgg du ma mën a def dara waaye keroog bu ma ñëwee fii maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yanante bi ndax keroog bu ma ñëwee fii bu ma tegoo ci guy gi bu ma ñëwee fii daa mel na daa am lu génne ci man te léegi maa ngi waaxu samay tànk méttiitul deful dara samay oom méttiitul escalier sax bu ma fa daan yéeg dëgg ma yërëm bay bëgg a dee waaye léegi wax dëgg yàlla moom sant naa yàlla bu baax a baax. waaw moom dama feebaroon léegi may wër di faju affaire rat daal may faju muy dem di ñëw ma dem sama dëkku maam tuuru
dem faju topp sëriñ si daal di faju ci dëkk yi mais li may dem yëpp après su ma fajoo daal su ma toogee ay quelques mois wala ay 10 jours affaire bi déclenché waat du ma comprendre léegi affaire bi di ma sonal benn jour benn grand moo ñu fi tegtal ma ñëw fi ma sama jëkkër léegi bi ñu yegsee fii après ñu nuyoo ab suba teel ñu nuyoo waxtaan après ñu dugg noonu mais affaire bi daal commencé ma xam ne fii bi ma xoolee guy bi nag mais géntoon naa ko nag mais bi ma xoolee guy bi après ma xaw a ragal tuuti rek parce que sama yaram daw ma ne xam naa fii nii moom am naa yaakaar ne fii dinaa fi fajoo par rapport ak ñi ma daan faj parce que man su ma saan dem si ndir mu faj ma 3 jours du ma delluwaat foofu su ma demee ci ndir mu faj ma 3 jours damay mu tëddee guddi damay xam ne kii mënu ma faj mais bi ma ñëwee fii 3 jours commencé daanu une semaine ñu ne ma métti ma ne métti na mais naa continuer man xam naa ne fii am naa fi yaakaar daal parce que yàlla moom daf ma ko woon daal. di xamle ne rek man fii moom faju moom moo fi indi te it yàlla dafa dogal ne dañ ma fi indi looloo tax faju moo fi indi te moo fi ñëwee tamit rëccu woon li ma fi doon ñëwee ndax maanaam man sama jàngoor sama bët yi comme ni mu mel nii su nekkul boobu dama ko judduwaale tamit jamono yi ma nekkee xale la ndax ni ma juddoo ba ni ma màggee ba ni ma tollee ni ma toll noonu laa xàmmee ak moom. képp koo xam ne sa yaram dafa naqari muy tànk muy bët muy loxo muy yaram bu métti dama bëgg nga dem Petit Mbao soo duggee ci foore bi soo laajtee guyu Seexu Umar gi soo fa yeggee bu soobee yàlla subhaanahu wa taala sa aajo dina faju ndax man de gis naa fa loo xam ne nii man de doy na ma ndax man toog naa fa gis xale boo xam ne nii ay bëtam neexul ñu indi ko fa mu ñëw fa ñetti yoon bi mu ñëwee dafa tëdd ci guy gi ñu tàngal ko ci benn teen bi ndox mi muy naan tàngal ko ci benn teen bi ndox mi muy diwoo bi mu amee 4 fan yàlla suñu borom saafara ko mu gis man mii nag maa fekke loolu maa ko gis te yàlla dong ma tax di wax. xama di fajoo fenn te laaj ñoo dërëm macha allah dafa xaw na neex daal si ñenn ñi mais kenn ku ne peut-être boo ñëwee ak liñ fiy gis sa xol dina sedd ba nga génnee dara waaye bi la ñuy laaj fii vraiment lu gratuit la daal dañ lay faj ci wér jox la nga lekk jox la nga naan ñu accueillir la ba nga xam ne soo ñëwee loo daan sant lu nekk dina wàññeeku. faj mi di nga lekk di nga naan sonalul kenn laajul kenn xaalis weer di gis bokku ca waaw ndax Cheikh Omar Fouti histoire am ku ne dégg nga ko jaar-jaaram ku ne dégg na ko kon nag man murid saadix laa di sëñ Sidi Muxtaar lam na woon bëgguma dégg murid Tiijaan kon nag bu ma wanee lii man damay ñëw képp ku ma gis nga am jàngoro ku fi ñëw yàlla sa aajo faju waa feebar bi daf ma doon daaneel dama def plus tard su ma leen gisee rab la daal su ma leen gisee rek dama daan daanu mais depuis ma nag ma commencé ñëw fii su ma leen gisee dinaa daanu mais ragalatuma leen ñeme naa leen filiation yi daal ñu ma won seen kanam bu njëkk mais dañu dem ba au début dañ may won seen kanam ma di leen gis di toog ak ñoom comme nii may waxee ak yow nii di ñeme leen nag mais parfois dañ may bëgg a sant pour man ma seet wala may affaire tani daal affaire seet yooyu mais nanguwuma loolu moo ma yokk tax ma ñëw fii nag parce que nit ñi ma doon faj tamit ñoom xañ na loolu lañ doon liggéey mais man loolu ñu doon liggéey man bëgguma ko moo tax man ma ñëw fii ma xam ne fii tamit yàlla rek moo fi nekk parce que mu ñëwee gisuma ñu jox ma sunguf gisuma ñu jox ma reen gisuma ñu jox ma dara yàlla turu yàlla lañ may wax jàngal saar bi jàngal aaya bi jàngal saar bi totocc na loolu la kese la may wax ma jàng ka dem mais seet boobu ñu ma doon seetloo may bañ moo tax ñoom ñu may sonal loolu moo tax ma ñëw fii pour ma faju loolu moo fi andi woon mais su ma ñëwee bala mu ñëw bul ñëw si guy gi boo toogee da ngay daan damay daw dan daw fu ne dugg naa fa di daw fii stool yi yëpp fi ma taxaw nii sax daw naa fi dugg parce que xam naa ne moom bërëb bu baax la macha allah parce que ñun jaar nañ ci daara jàng nañu mais xam nañ ne moom fii yàlla kese moo fi nekk wax dëgg neex yàlla nit ku nekk da ngay wax li nga xamante ne moom nga yëg wala moom nga santé wala moom nga gis bu dee sa aqulaay taala jullit nga da ngay wax dëgg ndax loo wax fii di nga ko waxaat feneen am nañ yar am nañ teggin mën nañ dimbali nit mën nañ sonn tamit ci nit ñi dañuy daanu fi daw dañuy téye lu dàq bi fu ne la nit di aw mais duñu sonn duñu taay te bu ñu xëyaatee suba ñun bu ñu daan yenn saa sax ñu wax leen lu leen naqare mais duñu ko wan te duñu bëgg sax ñun ñu wax da nga ñëw sa kenn ci nit nekk ayo diw baal ma ak mu ne la looloo ma def loolu lañ lay wax loo ma def nga ne ayo diw digg naa ma daan dama defoon naa nga ñu ne moo day yow gis naa fi ñoo xam ne dañ leen di wàcce ci oto duñu mën a dox su ñëwee tëdd ci guy gi suñu jógee bu ñuy dem ñoo doxal seen bopp ba ci oto bi
gis naa fi ñoo xam ne seen xel dafa naqari ñu indi leen fi bi ñu leen di indi dañuy dóore ñu jàpp leen bi ñu ñëwee ba li ci guy gi ci seen ñetti fan ci la ñu dellu ci seen sago ñu ngi nii di indi seen bopp kenn indeetu leen te damay wax rek nag te yàlla tax li ma gis rek laa wax amuma lenn loo xam ne ci nii dama ko ci yokk mbaama di ko wax te gisuma ko te ay malaaka nekk sama bagg damay wax rek te yàlla tax. ku dégg maam Cheikh Omar Foutiyou Tall xam ne kooku nitu yàlla la boo xamante ne bii liggéeyal na suñu borom loo xamante ne bii kenn ku ñu wax ne bérébu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall waroo cee am xel ñaar ndax ñun ñi kenn ku ci nekk indi nga fi sa malade man sama jabaru mag feebar na te wax dëgg yàlla ñi ngi sant yàlla bu baax ndax ñaata at fu nekk dem nañ fa di ko faj ba sama papa ne tey ngeen a toog bañ a demati fenn mais wallahi wa bil quraanil hakim ci bérébu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall bi ci lañ gisee résultat ci feebaram. ndox bi man bi ma ko sangoo mooy teen bu bees bi mu depuis ma ci inscrire ba tey ñoom may ñu ma jàmm ajjuma la ma tonton ndox Thierno jox ndox bi ci guddi ma yóbbu ko sama kër dem 50 sangoo ko mais bi ma sangoo ndox bi ma taxawee sangoo ko yegg sotti ko sama yaram ma tari li ma ba pare ma sotti ko si ndox bi sottee ko maanaam ñoom duñu kenn mais genn wàll gi ñoom ñëpp a lakk man gis naa leen dañoo lakk ñu ñor après bi ñi mag ñi dañuy ñëw ñu ne lan moo tax nga dem ci kii duñu tudd Thierno nii la ñuy wax Cheikh Omar lan moo tax nga dem ci Cheikh Omar ndax ñun topp nañ la depuis nga nekk xale yow sama doom yéen a maase yéen a juddoondoo nga dem vacances ñibbisi dem seen kër Tëngéej nga dem sëyi ma topp la fekk la 50 kon yow léegi nga def loolu sama doom nga tuubloo ko ba pare gisatuma ko léegi kon yow man tamit du ma la bàyyee noonu man ne leen dugg leen ci néeg bi bouteille bi mu ngi ci néeg bi tonton Thierno mu ngi ci néeg bi yéen boo leen duggee ci néeg bi ngeen fekk ma ci néeg bi mais nangu ñu dugg franchement parler jàmm laa ci gis. képp koo xamante ni rek ñëwagoo fi boo amee ko tawat indi ko fii fépp foo doon fajoo bàyyi ko muy hôpital baak muy sëriñ seet fépp foo xam ne rek yaa ngi fa doon faju bàyyil nga ñëw fii ci Petit Mbao macha allah Thierno ngi fi di def xéewal jàmm ngi fi salaama ngi fi daa lekk daa naan danañ la accueillir bu normal doo fi am benn problème te daa faju ba ñoo xam ne dañu fiy ñëw ñu ñoo ko tegal suñu bët am na leen daa xam ne amoo loo xam moo ne gàllankoor mais depuis ñu ñëw fii gis nañ ne ñoom ñëpp ñu ngi ci tan bay sant suñu borom xam naa loolu daal la ñuy wax nit ñi bu ñu téye kenn daal ku nekk nañ ko bàyyi mu ñëw xoolal boppam ba li fekk doy la yaakaar naa ku fi ñëw tamit doo rëccu dara. man am na ku ma fi gis jigéen joo xam ne nii nee na da doon jaay ba wàcc bi mu wàccee nee na mënatu la wax mu toog juróom benn weer yoo xam ne waxul kere bi mu fi ñëwee ci guy gi nee na ci ñetti fan ci la wax. man sama bët moo ma ko may te ay malaaka rek nekk sama bëgg. ñëw naa fi ci réew jour tamit sama bët dafa muur woon une semaine benn fan la am dañ ko ci guddi gi lañ ma ko def ci suba gi ma tëdd ba guddi ma gént ñoom ñëpp ñu wër ma ñuul kuk tonton Thierno sol lu weex tal taxaw seen biir ñu wàcce seen laaf mu teg ma loxoom sama bopp li bët yi ñuulee woon bi ma tegee loxo sama bët dafa fulu daal di commencé weex mais gisuma nag ba ni ma yegsee fii ba ay buur 4 heures tonton Thierno moom mu tiimaat ne ma yaa ngi may gis ma siggi xool ko gis ko mu gis ne ma ne ko maa ngi lay gis ne ful na mu ne ma dina baax maa ngi ñëw boo dëgg ne yàlla ndax nit ki nag bu lay faj tamit nga ñeme ko daf ciy baax parce que moom ñeme nañ ko. faj mi moom kenn moccul kenn joxu la saafara kenn fasalu la da ngay ñëw tëdd ci taatu guy gi jóg ñu tangal la ci teen bi nga naan tangal la ci teen bi nga diwoo yàlla saafara la man loolu laa fi gis gisuma fi kuy mocc gisuma fi kuy diw gisuma fi kenn ki fi nekk soo gaaw woo amul xàmmee sax mën nga fee nekk ba jóge fi te doo ko gis. fii am na lu muy demee boo déggante ni bii lii nga xam ne nii moom lañ lay wax ci biir teen bii tey jii ku sam xel nëx nga mën a naan ci ndox mi ci kaw ñiy jàng mu mën a leeral dégg nga maam sax xel ba dégg nga maam nga mën a jàng ndax ku ñu jox dégg nga am saw saar mënoo fexe ba mbokkal ko yàlla dogal nga naan ci ndox mi say waajur yi dañuy dem ba xam ni am nañu lu ñu gis encore différence ci côté boobu. kon may lancer message boo xam ne waa Sénégal ne leen nañu daw si ñëw ndax bu ñu daw siwul ñëw des na tuuti ci kanam ñeneen dinañ ñëw te bu boobaa dañuy fekk rëccu bu ñuy rëccu dañuy fekk rëccu jëf wees na kon nag may xamal waa Sénégal nañ ñu daw si ñëw fii ndax fii ku fi ñëw yaay gisal sa bopp yaay déggal sa bopp lenn lu ci nekk nag ci àdduna kenn ku ci nekk nag dina am koo xamante ne bi ñii dinañ nangu ñii dinañ bañ mais ma xamal leen ne ñii bañ wala ñii wër di wax ñooñu dañuy yàq der
waaye dañu war a gëm ne képp ku yàlla téeñal ku nekk yàlla mën a téeñal moo lay awu ci yan boobu. des fois tamit bu ñu dellu ñu si mbedd parce que des fois ñu dégg ñun ñoo xam ne dañ leen di wax ne guy ga am na yu fa nekk macha allah mais suñ leen waxee dañ naan gëmuñu ko daal wala ñu jàpp ne dañ la indi pour xiital la wala pour def la pour yóbbu la ci beneen tarixa alors que du loolu fii bërëb bi ki ko sanc ki tax li yëpp xew tey defu ko woon ngir affaire tarixa wala di xëcc kenn pour mu nekk njabootam def ngir njariñu Sénégal yëpp waxuma la Sénégal sax mais àdduna bi yëpp moo taxoon mu sos ko daal parce que kenn ku ne bëgg na boo jaam yàlla nga yëg sa bopp loo nekk tamit di sa nga yëg sa bopp. ñu bëgg a yàq doo nga bëgg a yàq waaye man ku ma xam ko ne nga ñëw wax dëgg yàlla dara yëgatuma ko sama yaram. fii li fi nekk gisuñu ko fenn te may ñaan tamit sama mbokk yi ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw fii tamit ñu ànd ak discipline parce que béréb la boo xamante ni bi ku fi ñëw war nga fee indi dal ak discipline ndax moo lay tax li ngay yóotu yàlla suñu borom jox la ko boo fi ñëwee indi fi loo xamante ni bi du discipline wala nga ñëw fi ba pare génn wax leneen loo xamante ni bi méngoowul ak li fi am yaa ngi tooñ te képp kuy tooñ suñu borom du ànd ak yow. macha allah comportement bu baax soo fi egsee nekk gan dinañ la teeru dinañ la teral di nga lekk di nga naan doo fi am benn problème danañ la accueillir bu rafet bu baax xam yow yaay kan teg la ci place sa heure faju bu jotee danañ la toppatoo di nga faju soo fi egsee ak sa malade pare nga ci sa malade ba ñu pare ci ñoom delloo si la sa malade. Thierno maa ngi koy ñaanal bu baax di ko sant di ko ñaanal moom alal yëkkatiwu ko day jël alal sax di ko def day jël xaalis sax di ko def ci nit ñi. wanuñu ne moom moo ñuy faj wanuñu ne moom moo am xam-xam bi wanuñu ne moom moo am baatin wanuñu ne moom la Cheikh Omar Fouti di waxal wanuñu benn yoon ne moom loolu la kon loolu moom bu la doyul moom dara doon nit moom yàlla rek nga ko mën a won mu gëm la bu dee jullit la xaw ma nag bu dee leneen la ndax nit ñi dañoo mën a weddi ku nekk da ngaa am wasila yooyu ci lay jaar dem ci yàlla xam ne ñun ñii man mi di wax ak yow murid laa de mais kon toccee na man gëm naa ko parce que nitu yàlla la dañ naan nitu yàlla ak sëriñ duñu benn mais dëgg la nitu yàlla moo la ki lay defal te yàlla rek tax du la ko manifester du la ko waxee du la ko jëfe bu la ko woon benn yoon lu mu tàng ak lu mu métti métti lu mu yàkkamti yaa booy tontoo Cerno day taxaw. kon barab bi war na laaj taxaw bu baax a baax a baax parce que laaj na defaraat laaj na itam def fi ay néeg parce que sëñ bi daf koy wax nee na Sénégal bu ñu xamoon lii may dox yàlla xam ne ne ñoom ñëpp dañu bàyyi seen yitte yi ñu nekkee ñëw ànd ak man mu ne parce que nekkul lu muy làmbatu nekkul lu muy tatoni lu ko Fuuti di wan la moom amu ci añaan di ko wan askanu Sénégal parce que sañu ko bañ a wane parce que Fuuti moo ko wax teg ko ci loxo Sénégal yi muy jëriñu Sénégal fii nag am na ñi nga xamante ni donte ne ñëwagunu mais ci ñi faroon njëkk ci la ñu bokk mën nañ ne lu ci mel ni ministre bi yor wàllu santé moom ci ñi faroon njëkk ci la bokk parce que ñi ngi koy dimbale ci liggéeyam bëri na ay malades yi nga xamante ni dañuy ñëw fi yàlla dafa leen tawfeex léeg-léeg sax ñu am ci malades yi nga xamante ni ci hôpital yu mag yi la ñuy jugee ñëw fii yàlla di leen fi defal tawfeex am nañ ci cas bu yàggut jugee na ci hôpital bu mag a mag ñu indi ko fii mais ba mu ñëwee la ko ci yàlla defal tawfeex kon defe naa ne lii ministère moo ci waroon a njëkk a jàpp te itim lu ci mel ni barab bi ñi ministère yi fi war a ñëw daal bëri na parce que ñu ngi leen di jàppale seen liggéey bu baax a baax te doomu aada yi fii ñëw tamit aussi fitnaa lu ñu leen